seen number one di Bawal. Wow. وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك كافها يا عين صادق كرم من خلق أما وأباك قلد للنفع وضر يا أباك كرم من خلق أما وأباك قلد للنفع وضر يا أباك كرم من خلق أما وأباك قلد للنفع وضر يا أباك هداني الذي المنادي وهباك مع الكتاب وأذايا أذهبان يقود للباقي الكريم النجباك وبيباهيم عزيزا عجباك علمي أن يحدي الأصفياء النقباك حقق لله الرجاء لم أقبان صلاة من خلق أما وأباك على الذي غير سرور يا أباك صلاة من خلق أما وأباك على الذي غير سرور يا أباك صلاة من خلق أما وأباك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين أجمعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Basir ayadahullah wa nasarahu fil baqa yal na fi yàgg te weer bu lépp lu mbëgg a liggéeyal maamam suñu boroom defal ko ko mu ànd kook mbooleem taalibe yi ci noonu la ñuy ñaanale itam ki nga xamante ne moo fi toog jeetaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yal na ko suñu boroom bay fi moom itam ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi bu loolu jëlee ñu ngi nuyu bu baax suñu kilifa ci yoonu Sayul Xadim mooy Cheikh Salim Mbacké yal na fi yàgg te wér ñoo ngi koy nuyu bu baax ak njabootam yépp gannaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax mbooleem waa daayira Matlabul Afiya góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu itam suñu mbokk mi nga xamante ne moo ñu seet si woon tey ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax yal na suñu boroom barkeel boo fépp fu mu bëgg a àgg rek suñu boroom àgg yóbbu ko fa bu loolu jalee ñuy am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi di ci am kontaante bu baax di ci sant yàlla itam muy jotaay boo xamante ne jotaayu waajtaay magalu Touba Ndiatta mu war a tëmboog le 1er janvier 2026 ci Touba Ndiatta gon ñu ngi ci woo képp koo xamante ne rek mu ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi bàyyiwuñu kenn bu loolu jàllee muy bés boo xamante ne bésu sant la bésu sant yàlla ak delloo njukkal Seexul Xadim ci taxawaayu daayira Matlabul Afiya ak mbooleem waa Njaata sant nag muy loo xamante ne doomu aadama bi da ko war a def ndax dañuy faral di wax ne ku dut sant nit doo sant yàlla kon loolu tax daayira bi di organiser bés boo xamante ne da ko jagleel sant te muy loo xamante ne lislaam nangu na ko ndax boo xoolee ci ñeent yi nga xamante ne ci lañ ko formé muy jàng alxuraanul karim jàng xasiida di ko durus ak di ko yëkkati ak bernde ak itam tudd baatu laa ilaaha illallah gon ñe yooyu ci lañ dooree bés bi ba ci lañ ko commencé ba nii kon bu ko defee loolu mooy objectif bés bi ci la ñuy woon ñëpp itam
bu loolu jëlee itam ñu ngi woo mbooleem fédération yi ak daayira yi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñu nekk ci tundu Bawol bi ñu ci jiital fédération Nourou Darayni bu Touba Kër Dame Cissé buñ ko tuddee rek dina yóbbaale mbooleem daayira yi nga xamante ne moom lañ seqal liggéey bi kon ci taxawaayu daayira Matlabul Afiya ñu ngi soñe ci bés bi lépp loo xamante ne rek ab membre war na ko cee def ñu ngi ko cey soñ muy ci wàllu xalaat ak ci wàllu matériel kon bu ko defee ñun ñëpp ñu dégg ko noonu soñe bi nag ci suñu bopp la ñuy jiital kon bu ko defee loolu mooy li nga xamante ne moo ñu fi dajale woon ñu ngi tuub bu baax nag xam naa ci kaddu yi lépp loo xamante ne rek xaw na cee manqué ñu xam ne motali doomu aadama la lu ci jub rek ñu santee ko suñu borom gannaaw loolu itam ñu ngi sant bu baax borom kër gi nga xamante ne moo ñu jox place bi ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko xéewal ak tawféex kon ñu ngi wàcc foofu suñu kaddu bu ko defee rek jox suñu jawrin mu leeral ci yeneen yi ñu ngi tuub bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo gi ak ziar gi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi lool te wér noonee lañ koy ñaanale sëñ Amdi Khady Fall ñaanal saa borom naalim naal ci yoonu maam Cheikh Ram Fall yëpp saa borom may ko kattan ba mu égale ko noonee la ñuy wàccee nuyoo gi ba ci jëwrinu daara Matlabul Afiya muy sëñ Saliou Cissé waaye ci jiital jëwrin sëñ Jaam mi nga xamante ne si moo feete fii ci Ndakaaru te jiitaay gi di amee fii ci Ndakaaru noonee la ñuy nuyoo jëwrinu soxna yi muy soxna Aysatu Ngom di nuyu mboolem waa daara ji ñëpp rek bàyyiwuñu kenn kaddu yi mu mel ni liñ fi dajale ak liñ fi taxan nekk yëpp jëwrin leeral na ko ci leeralin gu am solo gu matale goo xamante ne si kaddu yi bu yemoon foofu rek daanaka dana tënk lu bari ndax woote na soññee na wax na tamit liy jubluwaayu bés bi kon daanaka loolu rek doyoon na bu loolu weesoo ko te gi nga xamante ne si moom la ñuy soññee di ci gën a santaat bu baax mooy képp koo xamante ne si woote la nga Cheikhul Khadim am na loo xamante ne si moo ci war a jiitu muy njàngum alxuraan bi ak xaside gi noonee nag nañ ko fas yéenee dundalee comme ni ngeen ko xamee ci ku wooteel sëñ bi muy xëy ne ci durusu kaamil yeeg bépp jànkatu alxuraan boo xamante ne si yàlla dogal na nga yor daara te ne fa ñu ngi la ciy woo ci njiital sëñ jëwriñ sëñ Njoom mi nga xamante ne si moo jiite culturel bi ci côté boobu ñu ngi koy soññi tamit mu soññi mboolem ustaas yi nga xamante ne ñu ngi foofu ñu ko daan ànd ak ñoom ku mel ni ustaas Jibril bokk ci daara ji ak ñoom ustaas Ablaye Gueye ñëpp bokk ci daara ji sëñ Waly Ndiaye imam ustaas Fall Soud ak ñoom ustaas Ablaye Diagne ustaas Serigne Diouf bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne si yaa ngi yëngu ci alxuraan gi da nekk côté Bawol ñu ngi lay woo di la soñ di la fàttaliwaat bu baax bés bi xam ne bés bi seen bés la bu loolu wéyee nag ñu gën a santaat yàlla bu baax ndax kenn ku ne xam na ne tunduk Bawol am na la fa daan yëngu ci lu jiitu lii nii rawatina ci fan yi nga xamante ne si moom la bés bi di amee muy 31 décembre jëm le 1er janvier kenn ku ne xam na ni am na yëngu-yëngu yu daan am ci tund wa kon buñ demee boobu bés bi jotatee dara dootu fa yëngu lu may xasaayid ak alxuraan loolee war nañ sant bu baax xam ne du caa gën ne suñu njàmbaar di la waaye xëy na foofu la yàlla saa borom jaarale mbir mi ba mu agsi fii ci ñun saa borom dogal ñu koy doxal kon loolee war nañu ci sant bu baax a baax bés mi nag njàngum xasaayit gi moom dañ koy doore ci ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi ci tund ba di yëngu ci xasaayit di ci jàng moo xam kuréel la moo xam njàngum rajas ñun daal lii suñu yéene mooy fas nañ yéene képp koo xamante ne si yaa ngi yëngu ci xaside yi ne tund Bawol bu bés bi jotee da nga yëg ne bés bi jot na ndax lépp lu ci sa yéene da nga ko ca fasal bu noppee nag ñu door a jox gan ñi waaye ñi nga xamante ne si moom ñooy noo nekk tund Bawol di yëngu ci xaside yi moom dañoo fas yéene saa bu bés bi jotee moom ñëpp danañ xam ne bés bi jot na ndax képp ku ci ne moo xam kuy rajas moo xam kuréel bu mu mën a doon bu nekk côté Bawol rek incha allah ñu ngi fas yéene ànd ak yow bés bi te di la ci woo incha allah lu mel ni
comme ni ko jëwrin waxee daanaka boo nee tund Bawol boo tuddee fédération Nourou Darayni rek dana mën a yóbbaale mboolem fédération yi ci des. kon bu loolu jàllee xam naa kaddu yi mën naa bañ a gudd sax ndax comme sëñ jëwrin dafa war a leeral soñ membre yi nga xamante ne ñoo war a ñëw kon côté bi nga xamante ne moom lañ ci feete rek foofu la ñuy gën a soññiwaat tuuti mooy wàllu addiya gi képp membre boo xamante ne si yaa ngi ci biir daara ji ni ko jëwrin waxee xam nga li la war ci bés bi kon bu kenn xaarati sëñ jaab di la woo wala mu lay soñ li la war xam nga ko xam nga fi nga ko war a dugal la nga ko fa dugal ñu jéem a toppatoo mboolem mi nga xamante ne si moo jëm ci wàllu bés ndax am na ci yoo xam ne mënta xaar te sëñ jëwrin mel ne da daan wax lu am solo muy sëñ Cheikh Sène moo ko daan déggee ci sëñ Baye Assane Yat maanaam muy addiye yi nga xamante ne si dañ koy joxe ñu koy teel a joxe ndax suñuy addiye mën a dem ci bés bi ndax kat am na addiye yoo xam ne dana ñëw waaye fa mu ñëwee dana fekk daanaka liy dem ci bés bi moom mu noppi kon teel a dugal sa addiye mu dugg ci bés bi moom lu am solo la kon ñu ngi ci soñaat mbokku taalibe yëpp di tuub bu baax di jéglu ci kàddu yi xëy na nin ko bëggee woon amee woon ko noonu ndax waajaluñ ko moo tax kaddu yi demee nii waaye lu ci jub rek ñu xam ne ci ndogalu sa borom la ay lu ci dénk suñu jëm ju xeebu ji la ñu ngi tuubal ñëpp di fàttaliwaat bu baax mbokku taalibe yi tamit ziyaaru Nourou Darayni mi nga xamante ne si buñ magalee ba noppi le 1er janvier le 3 mooy ziyaar gi kon ñu ngi ciy soññee bu baax a baax sëñ jëwrin mboolem fédération Matlabul Afia ne leen waa Nourou Darayni ñu ngi leen di soñ ci ziyaar gi fas yéene koo ànd ak yéen ak képp ku nekk tund Bawol wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyuwaat bu baax muy waa daayira Matlabul Afia te yi doon nuyoo beeg ziar bi kilifa ak daara ji muy Serigne Mbacke Ndiaye di ko ziar bu baax a baax nag di toftal Serigne Jibril Guèye di ziar bu baax jëwriñu daara ji muy Serigne Saliou Cissé ak jëwriñu Maxane Baye Fall di ziar bu baax jëwriñu soxna yi muy soxna suñu ngom ak ñi la ginnaawam yëpp di ziar mboolem ku fi teew rek ñoo ngi lay nuyu to di la ziar bu baax a baax te itam di jégluwaat baax itam ci kàddu yi xëy na mënu ñëw tënk rek mais soññee mënu ñàkk kon ñoo ngi soñ suñu bopp bu baax a baax ci bés bi ñu dëgmal soññee bi nag ñoo ngi ciy jëlee suñu bopp ak mboolem ñu bokk liggéey bi muy màggal Touba Ndiatta di la 1er janvier kon ñoo ngi insisté waat itam di soññewaat itam ci wàllu addiye ji ñu ngi leen ci soñ bu baax a baax te di leen ko bàyyiloo xel bu baax ku ci nekk ci ñun xam nga li la war ci bés bi moo xam góor yàlla nga moo xam soxna nga moo xam nga ne Bawol moo xam nga foo waay mën nekk xam nga li nga xam moo la war ci bés bi kon doxal waaxu jëm ci ñaan dajale ngërëm Serigne Touba kon nan def ay yitte xam ne bés bi ñëw na looy waajal ay weer nag moom des weer ak fukki fan ak nangam xam na ne egsi na kon nañ góorgóorlu bu baax ci carnet bi góorgóorlu jam ci sas yi ndax saa borom moom du fay wax bàyyi jëf kon ku ci nekk itam jàppal na bés bi li koy doxal ci yoon nekk mais teewul nag moom soo tabalu sa addi itam teewul bés bi day jàgg ndax jàng na dem tey door a ñëw kon nañ ci góorgóorlu baax ci addi yi ñu teel ko tàbbal comme ni ko suñu Baye Fall waxe ndax la des moom bu la xam fam jëm mais la njëkk a ñëw moom mën nga agir na ci bés bi la jëm kon nañ ci góorgóorlu baax fas si yéene joxe ko ndax am na fi nag moom waaw kon nañ ci góorgóorlu baax di ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah di soñ mboolem ka nga xam yaa ngi Bawol moo xam soxna nga moo xam góor yàlla nga ndax ñun moom yéen lañ fi nekkal fii ci Ndakaaru yéene suñu lépp ñun ñoo ngi seen ginnaaw kon ñoo ngi suñu waa Bawol gi yëpp bàyyi ñu kenn nag moo xam góor yàlla nga moo xam soxna nga kon ñu bàyyi ci xel baax te fexe ca góorgóorlu ndax bés bi moom màgg na kawe na to nit mu ëpp naa itam bés bi ñu woote ko ba mu egsi to tabbaloo ci sa addiya ndax bëri njëriñ lool to ñu bàyyi xel baax itam yitey bés bi ku ci nekk itam fañ la teg ak pos bañ la jox nga fexe cee jaayante ak sëriñ bi bo la maam la jawriñ xool ba teg la fa nga fexe ko motale kon pos yëpp ñoo leen di soñaat baax ngeen takaat laxasaay yi gën a góorgóorluwaat bu baax a baax waaw ku ci nekk itam fa nga nekk xool ñu nga fa bokkal nga waxtaan ak ñoom ngir du doxal bés bi ndax bés ñëw noo pare kon ñoo ngi ci woote di woo mboolem nga xam yaa ngi Bawol fu waay mën di nekk bàyyi ñu kenn bàyyi ñu fen bàyyi ñu ñenn waaw ñoo ngi waa tund Bawol gi yëpp fu waay nekk rek tooy teewlu Mboyeen TV
ñoo ngi la ciy woo bu baax a baax waaw am la tàmbale waaye mais amul woote moom am na fu mu tàmbale mais amul fu mu yem bàyyiwuñu kenn itam waaw sakku ñëpp teew ndax bés bi dem bésu mag la bésu kawe la ndax ñi fay jàng rek xëy na mënuñoo ñàkk a tudd jànkat yi ndax ci la bokk muy ku ci mel ni Serigne Cheikh Diop xasaayit dina fa jàng ku ci mel ni itam Serigne Modou Fall Maraxib dina fa jàng ku ci mel ni itam Serigne Abdoulahi Kundul dina fa jàng ku ci mel ni itam Serigne Lamp Akasa dina fa jàng ku ci mel ne Serigne Sidi Fall itam dina fa jàng Serigne Akasa Sam moo war a eggale guddi gi moo ko war a fanaane kon ñoo ngi woo képp nga xam ne nii da bëgg nga dun sëriñ bi dun xasida ak tur yàlla bu wér ñoo ngi lay woo ci bés bi di sakku sa teewaay bu baax a baax di ñaan itam sa borom gën ñoo bàyyi fi bu ñu fekkee ko ak jàmm su loo jàllee itam ñu ngi annoncé waay itam xëy na mënuñ ñàkk mën na am ñu ngi teewlu Mboyeen TV muy waa Senelec ñu bàyyi ñu xel baax ci courant bi jàppale ñu ci itam ngir coupure bi bañ a bëri ndax fan yi coupure bëri na lool kon ñoo leen ci soññ itam ngeen jàppale ñu ci loolu xëy na dinañ dox jëm ci côté boobu pour bés bi moom ngeen jàppale ñu ci rek incha allah bi courant bi ngeen fagul ñu ko ba li ñu soxla mu doy mu bañ a coupé ndax su coupé day soxla liggéey bi kon ñoo leen koy bàyyi xel baax a baax incha allah di santaat bu baax itam Mboyeen TV mu Seydina Omar muy nit ki nga xam ne liggéey suñu jowaam foo ko ci woo ak fu mu mën di nekk day jaante ngi teew to xëy na su fekkee ne keneen la mën naa am mu jafe ci ñun mais bi ñu ko woowee rek yàlla xam ne ni bi ma ko woowee téléphone ne ko suñu Omar dama bëgg interview mu ne ma loo bëgg a joxe loolu la ma wax barke Serigne Touba loo bëgg a jox la ma wax su keneen nag naa jox ma temps kon suñu Omar ñoo lay sant di la gërëm di ñaan lii yàlla dem bu doon ay télé barke Suru Xadim ndax Mboyeen TV moom Mboyeen TV ñëpp la ñëpp ci xaj ndax liggéey bi yaa ngi ko yaatal fu nekk kon ñoo la ñaan suñu borom defal la ci ndam barke Suru Xadim kon ñoo ngi jégluwaat baax ci kàddu yi di tuub bu baax lu ci dëng itam ñoo ngi koy tuub lu ci jeg itam ñu ngi ko sante sa borom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen ziare mboolem ku fi teew waaye daahira Matlabul Afiya ak yeneen daara yi nekk si liggéeyal Seexuna Seex Ahmadul Xadim di leen woo si suñu bis bu 1er janvier 2026 Touba Ndiatta di si woo ñëpp suñu mbokk soxna yi ñu nekk fii ak ñu nekk Bawol di leen soññ ci bis bi lépp lu waaye am rek mu ñëw jàppale ñu ci liggéeyu Seexuna Seex Ahmadul Xadim si jàng alquran jàng xasida tudd yàlla tu si waaye mën rek